شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiyya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole kook njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba ñaar fukki fan ak benn ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. ñaar fukki fan ak benn rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal samay njuumte bisu payantoo ba. rabbi xfir li xatiati yawma diin rabbi xfir li xatiati yawma diin. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne mbiri Isaa ca yàlla dafa demee ne mbiri aadama, daf ko bindee ci suuf ba noppi ne ko nekkal mu nekk. suratu Ali Imran aaya juróom fukk ak juróom-ñeent. inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam xalaqahu min turabin thumma qaala lahu kun fayakun. sadaqallahu al-azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama yépp ay def njuumte, ñi gën ci way juum ñi ñooy tuubkat yi. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu bani aadama xataa wa xayrul xataa'iina at-tawwaabuun. rawaahu at-Tirmidi wa ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h38, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h40, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h35, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. gee 20h46, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h53, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. di so 19h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. kafe Touba Ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe. kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.